sëñ Muntaxa mii su ko sëriñ Basiiru juruloon du moom Touba. sëriñ bi nit la su doon yàlla li mu def du kéemtaan yàlla daje gaynde fàddu ko ban kéemtaan a ci am. yàlla dugg ci géej gi diigul ban kéemtaan a ci am day nit mën lu kenn mënul soo ko génnee ci nit li mu am dootul daraja nit lay doon mën ci biir nit ñi nag lu benn nit mënul. nañu bàyyi dajale ay kilifa yi diine teew fi bokk ci yeneeni tariixa ñu bokk ci yeneeni réew ñuy déglu ñuy wax yoo xam ne bokkaale la dafa xaraam ba noppi da ngay weddi wax Sëñ Tuubaa. fu mu bind ni maay jaamub yàlla yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu fu mu bind ni jaamub yàlla la fu mu bind nit liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ami doom ami sët ñu di ko donn ñu miraas ko am ñu ca donne mais buñ ko def yàlla buñ ko defee yàlla dootul kéemaan kon li mu dajee gaynde gi rëcc du dara ndax yàlla moom moo gaynde yi ñu ngi fi te mënaluñ ko dara kon li mu dugg ci géej gi te diigul du dara sëriñ bi du yàlla nit jaaran la am ñaari wayjur bërki dem lañ doon màggal wayjuram ca Poroxaan ñu di ko tiitaroo naan wayjur Sëñ Tuubaa bërki dem lañ doon màggalal wayjuram ca Deqale ñu di ko màggal naan wayjur Sëñ Tuubaa ñu bëgg koo def yàlla loolu nañ ko baax te suñu kilifa yi dañoo am worma yi mënuñoo weddi nit ci pénc kon nañ leen rusa lool nañ leen dimbalee bañ a toog ci rajo yi di jël Sëñ Tuubaa di koy yàlla Sëñ Tuubaa du yàlla jegewul sax yàlla te bu yomal xëyaamee ñu xam ne jegewul yàlla lu mu am lu ko suñ borom jox lay doon ba pare dese lu bari moom suñ borom lu Sëñ Tuubaa dul seen yàlla du kenn te kenn du moom dooni qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñëw ci guddi ni damay màggal Sëñ Fallu doomi Sëñ Tuubaa naan Sëñ Tuubaa yàlla la wasalaamu aleykum wa rahmatullah